الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما bokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp ci xew-xew bu mag bii ñu jóge muy ak jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu joxoñu sunu boroom nag fu mu santaane ay jëf saa bu jàllee dinañ ci xam soppikuk jamono lu ca waaye defoon mu xeeb ko soppikuk jamono mooy suñu demee ba tool yi àgg lañ ca am ñu am ko ca ñi nga xam ne amuñu liggéey ca fañ doon liggéey ci nawet bi seenum xel day nekki ne safeet ba dem ci dëkk bu mag buñ yaakaar ne leneen lu ñuy liggéeyee am na fa lu bokkut ak tool yi fa lañ yaakaare am fa loo xam ne mooy ëpp liñ amee woon fii wala mu toll ni moom te du àgg ca lañ doon daj ci tool yi ab coonaam lañ ca bëgg a junj mooy amul taraanga yu nit di am di ca bànneexu te fekk kañ ñëwu ko bu fekkee fa mu ko war a jaar la fa jaar rawati nag bokk yi aljanna ji nga xam ne ku ne bëgg na saa dem te fa ñuy jaar ba dem fa sax kuñ ne yàlla nga fa jaar mu ne sama noon nga kuñ ne yàlla nga dem aljanna mu ne waaw amiin waaye nag boo ne ko yàlla na nga dee mu ne kii ñi ma gën a bañ ci la bokk te ni su demee ajal te deewoo kon ñuy séenoo aw xew mu mel ne du masa agsi mukk mu jaral nit ñi lu ne bokk yi santaane suñu borom rek moo ko jaar ca la ak pay nekk pay gi suñu borom di fay nag nit ki ak pay lañ koy tudde waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne aljanna kii mënut a def lu ko fa yóbbu waaye nag soo déggee taran sama mbokk yi jaay soow suñ la defalee barce nga jox leen àndar ju fees ak suuna ñu na tallal lu ñu toll ci soow léeg-léeg ñu jël kook su ndaw dolli ko ca te fekk waxaale wu leen ko woon sax dala ko jox nu mu ko mën a tudde rek bokkutoon ñu dëgg waaye xol bu set dala koy joxe kon boog santaane suñu borom moo mat a da wuy moo mat a wëy moo mat a dox jëm ndax léeg-léeg mu digle ak jaamu yàlla goo xam du ca sant du ca dige dara waaye ñi ko xam nañ ne daraam du neen fu mu ne jëm leen fa ku fa jëm gis la tax mu ne la jëm fa kon boog bokk yi ginnaaw dunduk adduna gii nga xam ne noor day ñëw ak nawet ku ne gis li noor bi ñoral ak li nawet di ñoral am na yoo xam ne ci nawet bi lay ñore am na yoo xam ne nawet day dem ba àgg ba jeex tàkk bañ bëgg koo fàtte mu soog a ñor kon ku ci nekk daa am waxtu bu mu soobee suñu borom kon yaar yooyu ñor ci waxtu yooyu yépp ku ca bëgg a ñorle faw nga ji ko bàyyi ko yàlla waaye nag bis bu sa nga xëy ca la ca war nga di ko ca def di dajeeg yërmande suñu borom ak coobareem ba ma bañ mel na nga bëgg moo tax ne tugg di togglu kese te joxe woo dara mënut a yàgg wërta mën a yàgg moom nis tuuti ña la ko doon defal tàmbalee tàyyi daa am ku ñu gis suñ bu mag bi ne ko dama bëgg a xam kër gi li koy yor ci weer ma warlu ko weer wu ne ma indi ko sëriñ bi ne ko mbaa loolu du diis mu ne mën naa ko ndax li ma yore yàlla ma ko jox jaarale ko ci sa jëmm mu ne ko loolu sant naa la ci bu baax waaye nag danga may jëkk defal leen bis bu yàlla sàkk boo ko mënee tibbal gaalu suuf ci bitti ñëw sottal ma ko fii rek mu di ko def ba yàgg mu ne waaw di tibb suuf di jàll kepp ndax lan
ba yàgg mu tàmbalee am bis yu muy ñëw ak yu dul ñëw ba yàgg mu yebal doomam ba yàgg doom gi sax léeg-léeg mu ñëw du ñëw mu ne ko mbaa yaa nga ca mu ne ko waaw fan yi di nangam ak nangam mu ne ko diw tibb suuf sotti fee ku ko mënta saxal mbaa da nga mën a saxal leneen dal ko ne naan ndox rek moo mën a sax te du sàppi bis bu sa nga naan ndox donc moo mëntu sàppi lekk ak naan mooy ñooy ànd waaye lekk sax léeg-léeg nit ki soppi ci nam waaye du tee mu boole sa ndox mii mu doon naan démb bërki dem kon boog lu waay yaakaar na dox jëm ca di ko sabablu la ca des mu bàyyee ko yàlla ndax la yàlla teg dencal ko ñi nga xam ne dañuy góor-góorlu kenn amu ko ñun su Tabaski jub danañ tudd ndawal yàpp ndawal li ko moo doon bari na waaye yàpp la ñuy tudd naan dana am ak du am bu ñu yaakaaree ne dana am ñu naan la muy àndal te yàpp moomu ñu ciy séentu naan dana bari ak du bari ba xañ nit ñi jàmm ak la muy àndal lépp mbindeef suñu borom yaa ngi moo koy joxe ba ñëpp ne ren moom ni mu mel musu koo mel denc na lu ëpp loola waaye yii ne ci kaw suuf képp ku ca bëgg da nga koy sabab lu ci wala ba nit sonn ci sabab lu ko lool andit la ko waaye bu gisee defoo benn jéego it léegi tey mu tàmbalee tayal nit bu suuf di sotti kaa rek am na fi ñu wax ci alxuraan ne wa amdatnaahum bi faakihatin wa laxmin mimma yashtahoon foyteef yi dafay doy sëkk du am benn bis boo xam ne bi doo jëfandikoo foyteef bu beesul la weesu démb weesu na noonu la dund àllaaxira mel waaye laxmun mimma yashtahoon yàpp wa ngeen gën a bëgg bis bu set bu bees lay doon foofa jar naa sonn bokk yi wa faakihatin mimma yataxayyaroon dan ne su boobaa lii nit di daj di dagg garab gu ami doom ñii di ko gësam ñii di yéeg ñii di yor balaxu ñii di yor abraas yéen du leen ca fekk day sës rëkk ci seen lal foo nee nii rek bu ci sa xel demee nga daj ko wa janal jannatayni daanin xutuufuha daaniya suñ demee ba yëf yi bëgg a sàppi ñu naan lii de moo fi ñëwoon démb leneen ñëwaat lu ko dàq fuuf kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qaalu hada alladi ruziqna min qabl wa utuu bihi mutashabiha yad'uuna fiha bi kulli faakihatin aaminin laa yaduquuna fiha almawta illa almawtata al ula dolli ca ne ukluha daaimun wa zilluha loolee ñu fay jëfandikoo du am benn yoon lii ñuy wax naan rupture daa am ci mango wala ci xaal dafay sax ba faw du fa jeex mukk bu la soobee tam doo gis aw naaj mukk fu sedd ngay nekk lii ñu daj ba am fu sedd moo fa sax moom te doo fay facture foofu nag bokk yi ku ne xam na ne fii ci suñu àdduna ji képp dëkk ci yenn hôtel yu mag yi laaj na ab coono liggéey kañ bay bëgg a dee door faa mën a yàgg waxuma dëkk de waaye yàgg fa képp ngay mën waaye doo fa mën a dëkk xanaa boog kilifa joxe ndigal nga dëkk fa te kilifa gi it ndigalam la fekk mi ngi dund dong lay am bis bu xëyee xëy boo fa defee yenti at mu xëy faatu wala mu folli ko dañ lay génne dañ naan la ka doon fay mënut a fay léegi wala nekkatu fi moo tax aljanna dem ca aajana kaññe sa kem kattan la ci des yàlla àggale ko ku bëgg aljanna nag te du ko wut da koy tënk rek ci mi ngi dëkk sàngam loolu yomb na la loolu de bokk yomb na lool dëkk sàngam teewut nit ki xëy di wuti di ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sama xeet bépp aljanna lañ jëm ba mu des ku bañ ba mu ne aljanna lañ jëm dana am ñu dem feneen te boobu ma nga Madina ak ñam ko doon waxal xanaa moom dëkk Madina fenn gënu ko raw xanaa ci teraanga waaye yonent bi tudd nañuy dem ëllëg feneen te dëkk ak moom Madina kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba sama xeet yépp aljanna lañ jëm ba mu des ku bañ qiila ya rasulallah wa man yaba ya rasulallah dem aljanna ni su koy bañee mu ne képp koo xam ne topp na ma ci tànk yi may doxe ak fii ma jëm
fu ma teg sama tànk mu teg ko fa daxalal jannata waaye ku def leneen nag wala mu séentu lu gën a yomb leneen bañ na maanaam teggan yoon wa jëm aljanna man ataani daxalal jannata wa man asaani faqad aba sëñ bu mag bi wax ne ku yaakaar aljannay ëllëg te nanguwut a jaamu yàlla yoon wi ñu koy jaare ka ko wax nax na ko moom it nax na boppam rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati dem aljanna kon mbokk yi jar na wala moom rek moo jar xëccoo doonte yoon wu yaatu la waaye nag daa bari ay pakk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yoon wi jëm aljanna ay pakk kese moo ko nekk ci moo ko peeg ne ca pegg ya ne ci digg bi boo xool fi nga jaar da ngay fakkatal li fakkatale nag ci yoon wu jëm aljanna dañ lay wax lu la neex loolu loo xam ne da ngay tàyyal faam naan tàyyi naa ko fa ginnaaw noonu la demee te bokk yi man bokk lii ne ci ginnaaw miir ba mënu ma koo gis ka fa ne moo ma ko mën a wax waaye mënu ma gis ne ci ginnaaw miir ba kon boog bu ma mënta xam ñi ne ci biir fii ñoom ñëpp seeni tur ak seeni sant nu may xamale sa ginnaaw miir ba kon dem aljanna jar na lu nekk lu ko jar na ko waaye nag yoon wañ ko gën a yaakaare mooy fa suñu borom joxoñ li nit dugg ci àdduna lu mu rëy rëy ak lu mu bari bareek lu mu yaatu yaatu ak nuñ ko mën a misaale ak lu mu mën a toll ci rëyaay it kuy dem fii la koy bàyyi du ko yóbbaale waaye yéen jëm ci amoon ba mu koy wut lay yóbbaale lay ànd ak moom dem ak lam ca jot a jëfeku su néew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na àdduna fa suñu boroom bu ko peese woon ak laafum yoo ma wat ko laafum yoo fa suñu boroom moo gën a diis fuuf àdduna ak li ci biiram loolu yomb naa xam ndax bu yàggut ku ne xam na ni tonob wëteet ku ko jënd daañu la wax ana foo koy wàcce te kilo or bi nit di yor ci loxoom te du ko diisal mën na ko jënd ay moroomam kon boog loo xam ne balaa nit kee faatu mën naa dem bàyyi ko fi wala su guddee aw fan loola dem bàyyi ko fi wala mu dem bàyyi fa loola jërta kër yi lu koy tax amit jëru ko waaye fa nga xam ne ku fa dugg duutu génn tamuy fa ñu gënal muy aljanna fu ko yàlla tudd naan xaalidiina fiha abadan xaalidiina doy na sëkk xaalidan doy na sëkk waaye abadan dolli wàcc daal di teg ay barab yu wuute inna allaha indahu ajrun azim moo tax sëriñ bi ne wala kenn mën a dem aljanna dafa daan bakkanam day daw fu bakkanam jëm mu xëcc ko jëme ko feneen lu ko mooy rek bakkanam yóbbu ko feneen yàlla nañu ci yàlla musal yonent bi moo ne junj naa ko àjjana yoon wa ci jëm bu bari pakk la ci digg yoon wi ay pakk peeg ko waaye yoon wa jëm feneen nag day nooy lool tàlli lool du am xur du am aw tund waaye day daw ba yàgg mu mun a sërëx ci biir day daw ba yàgg rek yoon wa jeex yàlla nañu ci yàlla musal moo tax suñ bi ne ku bëgg ëllëg teraanga juy sax ba faw na daw adduna te kenn mënta daw adduna te taqaliwut ak maanaam nutut bakkanam borom bi firra min ad-dunya ida lam takuni malika nafsika tasir zamako nee na adduna daf lay reeloo tey jii nga dem ba defe ne kekkoo des lépp baax na lu la neex def lu la neex wax ndax gis naa ci mbind sëriñ bi nangam ni yàcc yàccaaral te moo ne la léegi yitte am sow wala gànnaar wala saalum lu tax doone sëriñ bi indil ma loolee waaye dangay taal sa woto def ca dara ànd ak ña ngay àndal ngeen dem wuti loola lijjanti loola da nga seeti ki ngeen bëgg a seeti lu tax koo bëgg a seeti wala mu bëgg mu fekk sa doone yàlla indil ma ko wala sëriñ bi indil ma koo bokk yi nañ bàyyi yu nooy tudxikuka al yawma wa tubkiika gada ma lam tabiha bien tulazim ragada daf lay reeloo tey ba nga defee ne yaa ca nekk nis tuuti mu teg la mettit woo xam ne moom adduna da nga jooy ba ñu yaakaar ne kii duut noppi mukk
moo tax mu ne loo ko jënd jëru ko soo bëggee ëllëg foo xam ne boo fa duggee dootoo génn kula minha haythu shi'tuma ragadan loo bëgg ma nga fa ku bëgg foofee da nga jaay àdduna jënde ko dellu ci teg ne lu leen seen bakkan digal bañ leen saa su nekk del tuumaal sa bakkan ne li may digal baaxul rek wa xaalifu nufusakum fii ma daat lahu maa ittihaamiha fii ma daat am ku ne bakkan suy bëgg a génn àdduna day jeex day jooy rawati nag duy dund ba yàlla yakkal boroom day defe ne du jeex mukk waaye su demee ba nga xam ne wóor na ko li ko dese bëreetu ci kaw suuf day jooy waa ji dana ko yëg wala waa ji du ko yëg li muy buy jooy bu ñu koy looy jooy daf ne day xam ne fii daal moom du fenn te man li ëpp ci li ma fi doon def xam naa ne jaarut yoon li ma fi ëpp ci li ma fi wax jaarut yoon daal di cay teg ne amul kër gu nit di fàggu dëkk ca xolom sedd wala xelam wala xolom naqari lu mu ci mën doon xolom sedd guy wala xolom ba naqari loolu te du ko mën a wax kenn rawati moo xam ne moo ko tabaxoon bokk yi ku nekk bitim réew du yónnee ne nañ ko defal kër gu mel nangam di yónnee di liggéey di yónnee ñëw fekk mu wax mu mel nam ko santaane woon jërut mu naan mbooloo maa ngi sant ka ma ko tegoon ci loxoom ñépp dañuy xam ne sant na bis ba muy sanc waaye su minute na mu bëgg jërut mu naan kii sama xol tàng na ci moom ca bis ba muy sanc la koy xam ndax mën nañu yunnu ne paymet dem yoonam ne diw waxuma woon nag waxutoo mën a lii waaye am na ñoo it dañu leen tabaxloo kër lu ca war ñu laaj ko te kaleñ ko tabaxloo bu ñëwee du fi fekk dara am na fi kon boog bala ñoo ak jàppante ay téere baat ci kii ma mujj a wax nañ jéem a dox suñu doxu bopp teg ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale la ca des ñu yéene ko suñu borom gàttanu ñoo yërmande mooy fi may wax léegi ne fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha yàlla na nu yàlla musal seytaane ki pakkam te déggloo ñu njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëriñ bi di ko baamoo ko baamuwaat jamono day soppiku ñépp ko xam kenn ku ne am na lu muy waajal la muy waajal len lu nekk dana ci def ak dana ko jox xaqam bala ca mën a sotti la ca des mu jàppi ko bu beneenee waaye bokk yi ñoo xam ne fañ jëm jullit yëpp aljanna lañ bëgg a dem waaye yombut a dem fii ci kaw suuf si rek am na fi réew yoo xam ne yi ku def juróom-benni waxtu àgg wala ñetti waxtu bokk waaye gis ngeen li ñuy daj ci dem fa te ci kaw suuf dong la nekk te ña fay dem dara wóoru leen ci diw nga fa dong moo leen fay yóbbu te bokk yi dem googu amul jafe-jafe nit mën na faa dem ñu jàpp ko ne ko amoo nangam ak nangam delloosi ko waaye fay nu jëm nag moom te aljanna nekk fa amul delloosi kenn garde à vue ku ay kayitam xaw a jaxasoo tuuti dañ ko naan alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihali bi furudin wa sunan sakartuhu li anna qad sahani li watani bi nafa ma